mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ni ñu koy defee à chaque fois nee naa leen saison bi tëj na mais ba tey dañuy waxtaan ak yéen ci waxtaanu làmb di nuyu bu baax a baax suma sëriñ notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko sàmm ko tey nag ñuy fii si Pikine ñu seet suñu papa Basirou Babou ñu fas yéene waxtaan ak moom gis nañ bërki démb moom mu nekk manager boo xam te ni sortant la ndax moom moo nekkoon président manager yi maamoon nag 3 personnes yoo xam te ni ñoo doon voté ñoom ñoo bëggoon nekk président bi ku ci mel ne suñu papa Père Bourkhane di ko félicité waat bu baax a baax ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Diallo ak ki nga xam ne Mbaye Diagne ak ki nga xamante ni moom mooy Père Bourkhane Wade dañuy bàyyi nag suñu papa mu nuyoo ñu waxtaan ak moom ci bureau bi en même temps nag moo nekk manager Balla Gaye numéro 2 Père Babou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu Sénégalais yëpp di nuyu seen site bi di nuyu ñi ñu bokkal làmb yëpp bàyyiwuñu kenn di féliciter Bourkhane di encourager Abdou Bakhoum ak Mbaye Diagne. Père manager yi ñu gis ni macha allah bari ngeen bari wuñ mais bu ñu ko amee ci xayma wala amul xayma. xayma maanaam. ñaata personne ngeen. waaw mi ngi dem ci ay 70 ans ay 70 personnes boo ko boolee régions yi ak Sénégal yëpp war na ak déggal ma ni Sénégal boo boolee régions yi ak Dakar yëpp war na nekk 70 75 yooyu. 70 75 yow ñaata at nga nekk ci bopp bi. bari na loolu kay mënuma ko lim xaw ma sax ñaata at la mais bari na def naa juróomi mandat daal. te mandat bu ci ne aussi dama ko sarale dañ doon def booba mandat 2 ans mais man mandat bu ci ne dem na juróomi at dem na ñeenti at bu mujj bi dem na 10 ans wala mu jege ko loolu. yow la ñuy gars yi ñoom ñoo lay samp par vote lay nekk wala. waaw par vote lay doon toujours ba ñu watee gagné dem suñu yoon wat lay doon. ñaata at ba ñaata at. waaw 200 lañ ko doon arrêté 200 bu ñu ko arrêté 200 mais xam nga léeg-léeg situation obligée dañuy bàyyi muy dem ba mu neex leen rek ñu woote waxtaan mais 200 lañ ko doon arrêté. bii kon li nga toog bari na. waaw man li ma toog bari na parce que def naa 5 ans te 5 mandat te mandat bu ci ne dem na yi bi gën a néew dem na 5 ans. def naa lu ma mandat bu ci gën a néew dem na juróomi at yeneen yi ay bi mujj bi moom dem na 8 wala 7. ñu xool bii yow yaa décidé pour may ba booy ñu toog astafurlaa yow yaa décidé pour may ñoom ñu toog wala ñoom ñoo ne la instant bi doyal nañ dañoo bëgg beneen tête lañ bëgg. man maa leen woo ñu dajaloo man leen man dama doyal suur naa bu doon lu ñuy lekk la dama lekk ba rek suur naa. dama doyal seet leen ngeen candidat ma jàppal leen date ñu woote ngeen wate ku gañe ku ci topp ci bu boobaa it ki gañe ñun ñëppay ànd ak moom ñu bokk liggéey bi. léegi bii nii ba ngeen réunir yéen ñëpp da ngeen ne da ngeen tànn 3 personnes wala 4 personnes wala ñoom ñoo bëgg rek ñoom ñoo bëgg a diriger. non dañ lay wax ku bëgg a nekk candidat ci bis bi. da ngay tàllal sa loxo ñoom ñett ñëpp ñu tàllal seen loxo. Mbaye Diagne ak Bourkhane ak Abdou Bakhoum. ñu gis ni yow dégg nañ Père Bourkhane astafurlah Père Abdou Bakhoum mu ne yow yaa nekk président bi mais c'est que da nga am koo xam te da nga am koo doon sotal Mbaye Diagne. ah ben yooyu waxi falaa la ma nit ku ne dana am koo woteel mais koy sotal ni man du ma sotal nit ñoom ñëpp samay rakk lañu ñoom ñëpp maa leen dugal ci bureau bi. ñoom ñëpp fi lañ ma fekk maa leen dugal ci bureau bi muy Bourkhane muy Mbaye Diagne muy Abdou Bakhoum maa leen dugal toog di ci sotal kenn ak wala may jàppal kenn man na maa wate nag comme ñoom ni ñuy watee damay dem wateel kenn mais du ay sotal nit non. loolu bi muy wax nag que ni yow da nga am sa position yow sérieusement da nga amoon benn position boo xam te ne da nga koo def wane ko ñëpp wala moom loolu. position maanaam. kon daa am ko ci faraloon. non man du ma far. dama seen kilifa laa dama ñëw
jox leen bu ma doon farkay ma continuer man ma wateel ma continuer sama bopp tax man ma wate woon it damay gagné parce que loolu du doole du alal may yàlla la bu ma watee damay gagné parce que ñi ma doon wateel ba léegi ñi ngi fi ñi taxoon may gagné ba tey ñi ngi fi te bu ma watee danañ ma wateel. kon xeex bi muy wax moom kenn xeexu kan la. moom Bour kii Abdou Bakhoum. non ma xaj na bu ñu ko xeexee xaj na ñoom ñoo xeexante ci seen biir waaye man dépassé naa fi mu ne di xeexal kenn wala may xeex ci làmb li ma jéblu daal mooy jéem affaire yi baax ñu dox àndandoo ci nun ñëpp mu baax mu jaar yoon waaye nekkuma di xeexal kenn ñaanuma yàlla itam di xeexal ma sàmb wala ma demb ñoom ñëpp samay booy lañ. ñu gis ni ñoom ñett ñooñu kenn ku nekk ñaata voix nga rawee sa morom. Bourkhane am na 30 de benn waa la ko rawee daal defe naa ni benn waa la ko rawee Mbaye Diagne. Abdou Bakhoum defe naa ni dañu wax ni 2 waa la am. 2 voix la. ci ñaata personnes ci 74 personnes ñoo teewoon. 2 personnes rek ñoo ko voté. loolu la ñu wax de. yow xanaa nekk ko fa. maa fa waaw mais li ñu génnee wax loolu laa gis ni moom la ñu wax. Père Bourkhane am ñaata voix. li voté daal defe naa 68 personnes la. 68 personnes Abdou Bakhoum am na 2. Bourkhane am na 32. 33. Mbaye Diagne am 32. ñu dégg moom mu ne dafa waxoon ni moom ak kii Bourkhane kenn ku nekk bu ñu demee ba war a raw kenn ñoom ñaar dañuy def benn dem pour mën a jàmmarloog Mbaye Diagne. loolu Mbaye Diagne loolu de maa ngi koy door a dégg mais mosuma loolu yëguma ko maa ngi koy door a dégg nii loolu mënul nekk sax maa ngi koy door a dégg nii dégguma ko di wax dëgg yàlla. léegi lan lay mën a xaar yow sax am personne lan nga mën a xaar ci Père Bourkhane moom it mu nekk ku baax di ko félicité nag bu baax a baax suma papa jooju sama xarit bi mais tey lan lañ mën a xaar ci li nga xam te ne moom mooy ci Bourkhane est-ce que nekk président manager yomb na. non yombul. jafe-jafe yi bari na trop ndax lu toll ci 14 régions wala 13 régions nga bëgg leen a jiite di ànd ak ñoom di liggéey yombul jafe na trop lool jafe na mais yàlla na ko yàlla woye falal. jafe-jafe bi fan la nekk. bari fépp ci côté yëpp la ne nekk na ci sa digganteeg CNG nekk na ci sa digganteeg membre menacé yi nekk na ci sa digganteeg promoteurs yi nekk na ci sa digganteeg fu ne. sa digganteeg mbër yi nekk na ci côté bu ne. affaire bi am na salaire. salaire déedéet amul salaire. président manager amul salaire. déedéet gi dégguma ko li mosuma ko fayu te mosuma ko fayu te mosuma gis ko fayu. kenn doon daggal salaire. déedéet kenn xanaa li ngay am ci sa mbër. kese waaw. loolu xanaa yéen waa CNG comme wala ministre bi mosu leen ko proposé loolu. non nun duñu xam nga bureau menacé tey ministre. yàlla na yeex bu doon demit fi la ñuy bàyyi CNG bu dee dem fi la ñuy bàyyi nun suñu bureau dafa xaw a dafa nekk bureau boo xam ne yombul daal amul ci Sénégal benn bureau la rek ci Sénégal amul tendance fële ay nit ñëw nañu tendance ku ne tendance waaye da ngay mujj rek seey nga bàyyi dootoo suñu bureau dafay bureau boo xam ne si cosaan la daal ku ciy dugg danañu xam li nga ciy duggee ku ciy génn danañu xam ni lee la génne mais du CNG bu fi ñëw it danañu ànd ak moom liggéey ministre bu fi ñëw danañu ànd ak moom liggéey mais wekkuwuñu ci ministre wekkuwuñu ci CNG waaw. parfois ñu ne yéen managers yi yéen a yàq làmb ji parce que gis nañu yéen seen pourcentage rek moom moo leen ñor mën naa am na manager yoo xam te ne ñu ngi ci biir CNG mënuñu bind mënuñu lire parfois sax pour ñu signer beneen manager moom moo leen di signer est-ce que jarul tamit par yéen ngeen xoolaat seen bopp ndax management ñu bari neen dañ koy jàng formation est-ce que loolu yéen ci bàyyi xel. xam nga àdduna loo gis ñi ngay wax xam nga ñi lay jëkk a wax loolu tey boo leen bëggoon ñi lay wax loolu yëpp boo leen ni woon kaa leen dugg ñu daw dugg mas nañu def réunion fële ca Médina ca UNICEF ñu toog waxtaan man leen bureau bi de ñi nekk ci bitti di wax menacé yi dañuy naan deret wala menacé yi mënuñoo signé tey neex na xanaa affaire bi dafa soppiku lem wala mu soppiku sukkar ba ñoom ñëpp ñu bëgg cee dugg kon xam nga yooyu wax moom yàgg na ci Sénégal te du fi jóg mukk ku ne da ngay wax rek pour parce que li gën a danaa koy wax
surtout yéen waa site yi ak télé yeeg rajo yi li yàq ci yéen lay jóge ndax lan nga wax voilà parce que bu ngeen xamul di laajte ji da ngeen di war a seeti ku xam di leen wax mais bu ngeen tasee xale bi rek mu ngeen ma dékk ko seen micro mu wax musiba rek lay wax ngeen jàllale ko bu yàggee yéen lañ koy jéeñ. mais yéen parfois dañ naan daan dagg yi gars yi dagg da ngeen ci am part de responsabilité ndax yéen yéenay signé yéenay wax yéenay def lu nekk te loolu noonu parfois yéen manager yi yéen di ngeen bokk ci acteur principal yi est-ce que parfois yéen li ngeen di wax ak seen mbër yi fii nga war a yam heure bii nga war a ñëw dagg bi est-ce que yooyu yëpp yéen a ngi koy communiquer ak tamit seen mbër yi. mbër mi la ko gën a xam mbër mu ñu dagg xam na li nekk ci règlement bi xam na li ci nekk mais parfois xaj na seen yaram day tàng ba dootuñu ko tal wala xaj na seen sëriñ ba la mu wax danañu tal li sëriñ bi wax ba dootuñu tal la ñu war a dagg dañuy dem rek te it doo mën a nekk ci géew bi di xeex ak ñoom ndax waxoon nga ko li nga koy wax lépp démb ak bërki démb kon bu ñëwee ba fee def leneen it doo ci mën dara dagg bu ko defee CNG day dagg te itam doy na waar daal. mais dañ naan yéen manager yi tamit am ngeen ci part de responsabilité est-ce que tamit di ngeen affronter ak waa CNG ne ko non suñu mbër deful lii parfois am na mbër yoo xam te ni da ngay gis dañuy téye seen licence téye seen reliquat te di kenn mënu leen wax lu palpable li nga war a def te parfois manager bi ñu bari dañu manager bi bu xasee ba jël xaalisam rek dem na est-ce que yéen parfois di ngeen affronter CNG taxaw pour défendre seen mbër. du benn yoon du ñaari yoon CNG du nu am daanaka ay weer yu ñu toogul waxtaan xaj na nag ay erreur dana am ci sunu côté erreur dana am ci côté CNG mais nit du yor mbër muy bëre ji te doo ko toppatoo ba xam lee tax ñu dagg ko wala nga di ko toppatoo ba xam lee tax ñu jël licence am il faut nga di ko sàmm di ko toppatoo xaj na ñeneen ñiy wax nag comme li ma la wax rek boo xamul di wax rek da ngay wax toujours da ngay wax musiba nit da ngay wax loo xam li ma bëgg ku ne bu doon wax lu mu xam rek affaire bi defe naa coow li du bari coono bi du bari. yeneen manager yi bëgg a ñëw di intégrer dafa am benn profil wala dafa am ay filière loo war a def pour mën a nekk manager am na yeneen boo yoo xam te ne ñi ngi ñëw am na ñeneen ñoom te ne ñi ngi ñëw loolu nan ngeen leen accueillir. ñun mosuñu tëj suñu bunt mosul tëju mais dafa am critères yooyu duggee. boo ci accès bu ñu xool ba bureau ni mbooloo mi yëpp d'accord ci ni diw war na dugg diw day dugg mais bu ku wax damaa bëgg a nekk manager nun dañ lay wax bindal mosu ñu tëj lettre yaa ngi fii genn wàllu lettre a ngi fii yoo xam ne danaa ko jébal Burxaan ay nit yu bëgg a dugg mais dugg bi du noonu du da ngay bind rek ñëw dugg non da ngay ñëw ba ñu xool ak am na waxtu woo xam ne assemblée générale lay doon bu ñu ca jógee fii mu nekk nii du ñu jëlaat benn nit tant que assemblée générale ñëwaatul. waaye léegi parfois nag yéen da ngeen di 6 gars yi ndax kenn da lay woo sax ne damaa bëgg mën a nekk manager ngeen kii ko kay du mooyu ko tuuti. non xam nga bureau boo xam ne ñu ngi ko sos 61 ba léegi muy doxe ci benn kii ci benn ni di doxe ci benn xalaatam di ci continuer di doxe ni muy doxee. ba benn bis yow nga xëy fële rek di Fatima ni damay dugg ci bureau bi il faut ñu taxaw seetlu ci yow ba xam war nga mën a dugg wala waroo mën a dugg du daage ni da ngay bind rek ñëw di dugg wala nga jóge fële rek yor sa sabadoor ñëw ni damay dugg wala nga ñëw fële yor sa mees rek ni damay dugg ci biir bureau bi du condition yooyu de bureau dafa am yoon yu muy duggee ñun ñëpp képp ku nekk ci bureau bi am na yoon wu la dugal mais ñun si suñu ma sàmba si suñu ma demba si suñu kenn si suñu jigéen si suñu góor li lay wax wane ni affaire bi ñaari jigéen bokkoon na ci yàlla def na kenn ka yàlla weddi na keneen ki tukki na gisatuma ko xaw ma ci lu mu ne mais nun si suñu ma sàmba si suñu ma demba loolu dañ koy wax rek. lettre yi ngeen di téye pour lan la. lettre yi dafa am aar bu ñuy dugal ak aar bu ñuy bàyyi. mais waaw am na ci. am na aar bu ñuy dugal ak aar bu ñuy bàyyi mais doo ñëw rek yor sa lettre ñu daal lay dugal. baabu nag heure bu ñuy dugal. xam nga ñaata at laa def stage def naa 7 ans ëpp na ko def naa 12 ans stage di ànd ak mag ñi ñu may signeel di ma jox xaalis bi may yóbbu ci samay mbër mais boobu mënuma signé fii nii tey ñii fii genn wàll gi mujj a dugg sax defuñu stage
xaj na dañuy bàyyi ba assemblée générale ñu jël leen ñu dellu toogaat ba yeneen jamono ñu def assemblée générale ñu jël leen mais duñu sis ma Samba duñu sis ma dem ba béréb bi national la Sénégal la ko moom nun dañ ko fay fekk dañ ko fiy bàyyi keneen da ko fiy fekk da ko fiy bàyyi ministre fi la koy fekk fi la koy bàyyi CNC fi la koy fekk fi la koy bàyyi fédération fi la koy fekk fi la koy bàyyi kon du bureau bu ñuy tëj bu ñu doon tëj kay dañu lay wax du ñu jël sa lettre mais lettre bu ñu jël kay danañu xool ba danañ ko étudier ba membre bi yëpp d'accord ci buñ ci d'accordé bu boobaa danañ la woon ni la lii la ak lii condition yi lañ lay jëlee. mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan